Assalamu alaikum, Pandry, Touray. Man la MC Cham junior buga def audio buga am luma buga leral si waxtan bu nga xamne yang ko defa daba vraiment ngi nuyu ñu deglu sa programme bi yeb di nuyu gambien ci nek ci rew mi ak ci diaspora bi buga ñu rek pour leral deglu na interview daba malik ak matar sen tam amna lu fi waxon tam daba ñu tam waxat ko ne man dama wara campagne sama parti man campagne meuna jala man nangul lolu ne man campagne meuna jidi ci la te ñom nangul ne man campagne meuna jidi ci la wara campagne nangul ni ko tay jamul xamé ñom ñu ma top up ma support len jamul bu xamul ne man campagne meuna jidi ci la xamul ko won té nangone né man kam meuna jidi ci la sama parti la wara campagneal kon sama nangone tay fuma gay won tay kon tay ñu ma taatul né man wajaangi ni li le wara bay ci rewmi ñu bay di xol suñu interest man ñom fuma gay wara xaré moy suñu toggé ba jidi ici candidat KMC ñu xol man fan lay taxaw fuma gay wa doodi ma attaque re oné ma ñom fu gaay bëgg ma ñëw ñëwuma ñi doori ma attaque né dama wara campagne sama parti man fogg na né man political personnel attaque man bokuma ci man sama politique moy réew mi la gis man gambé lay waxal inté ci réew mi lay wax luma war dama ko jaarle ci yoon duma saga ken duma has ken way degat nako wax ngey wax fi inde dine KMC dafa am corruption dafa am scandale dafa am fraude ana evidence fraude ci amé KMC ngour bang fi leumay liggey ngour bi ñi dem ñu def fraude bo ñu arrest len ñu jaarle ci yoon ñata at ni nga wax frotti KMC nga wax corruption civil ci KMC ci council bi ñata at mene mom dafa jang audit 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 report bu genn ci KMC ñu read nañ ko xamé lu fa nekk amu dara lu nga xamé wax nañ ko ci passé ben corruption bu gaaw ben scandale bu gaaw ben fraude bu gaaw wax moy di former CEO ne ba té ni ngay request inspecteur nga xamne mo la ngour bi yoni won fo ministère bi ñum yonam ko ñu inspect affaire ciowi KMC bu affaire CEO bi ba té report mënu am report mënu ko am ba légui ci ministère bi lool la gay wax ñep xamne tay KMC amone fraude o amone corruption because municipality bi opposition fa nekk kon ngour bi jaar ni nga ci yoon ba lool amut nene bay dina askan bi nem bay dina askan ci dem war wax ci radio wara wax ay audio ni leral askan bi bu leral askan bi bu wax ñuy deglu ñu ni gëna xam ñuy wax ñene mbali project bi audit report bi ci bu dara ci mbir mbali project bi waxu dara ne fu dafa am amna fa amna lu fa tilim amul fa waxu fa dara lu yep dafa leer mali project bi ñu ñëwé ci council bi council ay ñoo vote ñu d'accord ci GPPA ñom ñoko approve GPA ñu la fa tek moy nguur ba la fa tek ñu xamé né c'est quoi mali project ñu ñëwé jaarout yoon kon kan su amne problème bu yaga because ñepp gis nañ bu mu ñew fi nak la ciow mu amone ci rew mi fi ba nguur bi jël ay taxe te ko ci kaw gaay kan su bi ne dañu defé taxe ci moto yi buñu pelu def tam nguur bi tam jëlat ay inspecteur ñu wara xolaat nak la projet bi demé special inspecteur la gaay jëlul ñu xolaat mbir bi amu ben evidence pour leer nga xamne tax nañ wara jaar ñi ci yoon bëgg yëm ngi leer
man luma aussi commission bi dafa leer ñaari wër pour dem élection nga nga ici commission pour hall council ci mon sene ko ne président perne pour hek corruption ñep xamné mc cham taxawayam ci rewmi man sama forcing moy hek corruption ci rewmi lula nek di wax fu nek la ko day wax boté anat anti corruption bill bi la gofé ñu ko pousse pour mu am Minister of Health, COVID-19 fund bi. La amna commission pour ñu xol ko ñata millions 141 millions. Haruna jaata foñi dañ ko sut la sending commission. Sorti port bi 168 millions la sending commission pour lolu. Gam petrol ñata billions. So wara hek corruption dang ko tambalé ci kaw ci nguur bi ci kaw mu wacc ci souf ñi gis né ki perné pour hek corruption ñaata commission mo fi am fu mu préfa la mujjé la lañ ci implement tant yu leen neex ñu ponis ñi ñu bay ñi xaliss bo wara fay diko wara fay commission ay audit report bi def na ligéyam jël audit report nga implement ko xaliss bu wuté nga yu ko ci l'hôpital yi pour ñu xamé né méwé ak ciémani duñ sayen ben ciék ñan ñoo ñuy sayen ciék yi ñuy gënné xalib ci council ci nguru ñoo la fa tek moy CEO ak director finance sine ké nga dem ba xamné amul ak amun candidat ñoo amun candidat bu mëna win méwé ak ciémani jëru bu leen ko jaar leen ni because interine la gay pré won pour gis né ni leum askam bi ci lu interne yalla supreme court bi reject naka bagn lolu né nguur bi amul doole pour dissolve council ci ñetti wër bala elections lay ñëna légui ñing ko jaarale ci comme ñi establish ñi set ek commission after ya nga am di audit report bi sa table bi man luma day bañ moy man injustice bugumako jaay doore bugumako luñuy def yeb ni ngi ko jaarale ci yoon té ñom ñoo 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 fa nek élect duñ fa nek té mu na la féwoté nga contane ci li loi bi né wali baxna élect mu nga fa gëna nga nek victime loi bobu lu jara bay xel la ni famene tay kem ci amone ay fraud ay corruption kon evidence gien kon police arrest nañ gay yobulen court charge len ñata at ni nga wax fraud kem ci wadé man dama né man mc champs ma gisé ni def lu baax dama taxone ki liggéey bu mu liggéey ci kër ba tay he is the state mayor of kmc gis na liggéey mu ko def ci council bi par exemple c'est fi lu baax na tax def na lu baax li nekout bouré du face à face politique du bouré du face à face quand so élections yi moy ñëké bala mayor yi ñëw from there ni have results ci kene ku nekk di nga xamné fi ki wotam sa la mu nako win légui ñu aksi fofu bot lolou dama bëgg ñu door di xol ñu door di waxtana askan bi ñu bay di leenamal askan bi rela askan bi duñu wax ne ko jaarale ci yoon assalamu alaykum